وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal ci tàmbu ngeen tàmmu Shabiba TV di ko wettali ko rawatina seen émission laaj ak tontu ñu di ko seq ak imam Mouhamadul Boucheyri Sall bu Serigne Abbas Sall nekk ci Dubai di ñu jox temps lu bëri wax dëgg yàlla di tontu laaj yi fi rot tey nag mbokk yi ma bëgg leen ni yàlla moo nu ko indil Sénégal macha allah mu ñëw fi vacances waaye jëlaat temps ci boppam jox nu ñëw ci studio bi nag kon tey dama naan direct la imam salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Oustaz Diouga ñu ngi lay ziyaare bu baax di la nuyu di kontaan ci teew bi nga xam dañoo teew muy direct boo xam ni direct la comme ni nga ko waxee di nuyu képp koo xam ni yaa ngi seetaan wante di jiital kër gi nga xam ne mooy Shabiba TV di jiital ci kër gi kilifa gi nga xam ne mooy Serigne Abdul Fattah bu Serigne Abbas ñu ngi koy nuyu di ko ziyaara di leen nuyu yéen ñëpp nag di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu imam bala ñoo dugg ci ñeenti laaj yi nga xam ne ñoo fi rot tukkee ci ay mbokk daan la laaj rek imam nan nga dundee émission laaj ak tontu. waa émission laaj ak tontu nag wax dëgg yàlla xam nga maanaam booy wax ci xam-xam te xam-xam bi yem ci yow rek du maanaam doo jëriñoo dara bépp boroom xam-xam boo dégg ñu koy wax ci moo xam ci Sénégal wala bitti Sénégal xam-xamam boobee lam siiwee mooy ndax dafa jàngale dafa toxoo ci moom dem ci keneen toxoo ci moom dem ci keneen nag amul lu ci gën a gaaw laaj ak tontu ndaxte kii ñëw di la laaj si xam-xam booba bu fekkente xamoo ko woon wala bu fekkente ni xamoo nga ko fàtte woon nga ko léegi bu ñu la ko laajee boo fekkee xamoo ko nga dem def ci ay gëstu yu xóot a xóot loolu sàkku xam-xam la kon kii laaj ak kii tontu xawma ku ci ëpp dafa mel ne sax kii tontu mooy kii gën a sàkku xam maanaam sàkkukat bi mooy kii tontu bu fekkente ni xamoon nga ko muy loo nafar rek muy loo xam danga koy nafaraat moo tax laaj ak tontu moom daf ma permettre lu bare ba tax na man dama naan sax est-ce que bu fekkee am na lu ñuy fayit ma fay ko rek te lañ laaj ma ndaxte buñ la laajagul li nga war a wax maanaam yow li nga nar a tontu xamoo ko fii mu ne nii xamaguma li nga ma nar a laaj. waaw mi ngi ma nii denc de moom. waaw feeñalaguma ko. laaj naa la nga ni ma léegi am na laaj yu fi ñëw léegi. waaw mi ngi nii de waaw. xam nga loolu. dama allahul mustaan yàlla nay laaj ba ma mën a tontu. incha allah waaye nag benn affaire xamal naa la ko. lu ma mënta tontu fii laa la koy waxee ne la laaj bii moom mënuma ko. xamuma ko nag bu ko defee mu leer nañ. loolu moom day leer nañ. ba tax na. bu ma nee xamuma ko. damay dem après ma dem gëstu ji. xóotal gëstu bi. yaa ngi dégg. bu ko defee loolu xam-xam la. moo tax laaj ak tontu moom. wax dëgg yàlla xaw ma kii laaj waaye kii tontu moom. mi ngi ci jariñu bu baax a baax mi ngi ci jariñu bu baax a baax. imam laaj ak tontu ndax ci émission bi rek nga ko amee wala ndax am na lu xew léegi muy WhatsApp yeeg réseaux sociaux yi fenn nit di fa jaar est-ce que am ngay groupe yoo xam ne da nga ci tontu yu laaj. waaw maanaam boo seetloo sax laaj ak tontu ñu ngi koy commencé ci ab groupe. groupe boo xam ne ñu ngi tudd Daare laaj ak tontu loolu nag ñu ngi ko sos. ci njàlbeenu 2017. 2017 waaw ci février 2017. lañ ko waaye léegi juróom benni at. waaw daanaka de ci lañ ko sosoon. ñu gis ni te loolu li taxoon ñu sos ko sax mooy damaa gisoon ay nit léeg-léeg ñu may yónnee di ma laaj. laaj yi bari sama WhatsApp. léeg-léeg kii yónnee laaj ma ni ma tontul fii dañ ko war a yóbbu. ma ni pourquoi pas ma sos benn. groupe boo xam ni. dama naa yii ñëpp dugg leen.
ku am looy laaj yóbbu indi ko ci groupe bi nga xam ni bu boobaa même sax ku laajul yow da nga dégg tontu da nga dégg tontu yi ci laa sose daane laaj ak tontu wax dëgg yàlla sos boobu nag lenn dong lañ ci jubloon te loolu lañ ciy jublu ba léegi te loolu la ñuy des di ko jub ba sàngoo suuf ñuy ñaan yàlla yàlla dekkiñ ci loolu mooy ngërëmal yàlla insha allah subhanahu wa taala lañ ci bëgg yàlla na ko yàlla soxlawuñ ci leneenu keneen jërëjëf imam mbokk yi yaakaar naa di ngeen nangu ak man li may bëgg a wax moo di macha allah nit ko ay fal boppam la ñu jàkkaar lool ci koo xam ne dégg ngeen wax ja nee na laaj yooyu nga yor say këyit kat boo ma ci indil su ma ko xamul du ma fi nakal dama naan la xaw ma ko rek foofu nag lañ soxla borom xam-xam yépp ndax fi la réew mi toll xam-xam tasaaroo nag kenn ku ne yaa ngi wax loo xam ak loo xamul imam nag dégg ngeen ko macha allah ci mandu gi waaye jàpp naa ne sunu ñeenti laaj yi tey jóge ci mbokk yi moom yëpp dana ko xam moom bu soobee yàlla imam ñu jàll kon ci ñeenti laaj yi fii rot si bi ci njëkk mi ngi jóge ci benn mbokk mi dani dafa dégg ñu ni kii tukki mën naa bañ a may nañ ko mu bañ a woor xam naa kii moom yàkkamti na koor ndax koor moom des na nag waaye mu ni yaakaar na ni jamono booba tukki dafa jafe woon xëy na loolu tax ñu wax loolu waaye fi mu ne nii tukki yomb nag lool kon ndax wax boobu dafay des ba tey ci islam wàllu koor moom koor ba muy soog a ñëw dafa nekkoon ci mu jëkk ba bu la neexee nga woor bu la neexee nga lele maanaam nekkul woon farata yàlla ba mu waxee yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyama ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhar après yàlla ni wa ala alladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin ñi nga xam ni mën nañ ko bu fekkente ni wóoruñu nañ def lan nañu def lele maanaam bis bu ne nga lele loolu moo doon cosaan li lele mooy joxe bis bu ne nga leel ab miskin jox ko mu añ wala nga jox ko mu reer wala nga jox ko mu ndékki loolu moo doon commencement ba ñu dem ba ni yàlla ni fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu koo xam ne weeru koor bi fekk na ko woor amatul léegi nag léeg-léeg ñu bàyyi ko ci koo xam ni dafa feebar mënatu la woor koo xam daa feebar mënatu la woor léegi nag léeg-léeg gi jamonoy léeg-léeg nga xam ni bu la neexee woor boo neexee doo woor boo wooree moo gën moo tax yàlla ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum taalamun bi yàlla waxee nag faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu koo xam ni fekke nga weeru koor na ko woor léegi nag mbir bi daal di jeex ñu daal koy woor bon léegi yàlla ni faman kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra koo xam ni nag dafa feebar wala muy tukki bu ko bu dogee kon maanaam war na koo fay ci yeneeni bis léegi bis maanaam léegi nag wàllu dog ci koor day séddale ko ci ñetti anam boo xam ni nga woor moo gën ak anam boo xam ni bu la neexee boo neexee bañ a woor ñoo yem ak anam boo xam ni nga woor dafay aram nga woor day aram anam bi nga xam ni nga woor moo gën mooy bu fekkente ni tukki bi maanaam tukki bu sori la wante coono amu ci maanaam ngay dem foo xam ni fu sori la lool ngay tukki réew ak réew xam nga avion la coono amu ci bu la neex nga may woor bu la neex nga woor moo gën bala cee fay di la ci fekkaat ndax bis ya nga nar a fay nga woor ko waru gàtt nga waaw nga woor a gën te ci biir koor mënoo cee woor kooru gàtt nga kon nga woor moo gën léegi loolu mooy nga woor a gën benn ko bi nga xam ni bu la neexee woor bu neexee bañ a woor
mooy tukki bi nga xam ni coono am na ci wante coono bi agsiwul ci mu lay lor waaye nag coono am na xam nga day am léeg-léeg ci misaal boo jógee al Imaaraat Arabi Muttahid Dubai nga jógee Dubai jëm si Dakar xam nga boo wooree nga jógee Dubai jëm si Dakar nga woor booy agsi Dakar day fekk waa Dubai ñoom naafee lañ ba pare te foofu nga ume woon foofu nga sa koo fa nga commencé woon te booy agsi Dakar ban heure la ay 4 heures ak ay 5 heures ngay agsi maanaam dog jotagul dog des na la daanaka ñetti waxtu wala ñett dana metti waaye nag agsiwul ci loraange am ñoo xam nañ koy def kooku bu la neexee nga woor bu la neexee nga bañ a woor ñaara ngoog kon loolu amul benn gënu ci benn ndax coono am na bi nga xam ne nag nga woor dafay araam mooy bu fekkente nag coono la goo xam ni sa bakkan sax xaj na ci dangay mën ngaa xam ñu lay upp foofu la yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam ci xadis abi hurayra laysa min al birri as-siyaamu fi safar laysa min al birri siyaamu fi safar dafa am lu ko sabab sababu wurudil xadis mooy yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam dafa gis benn waay benn bis am koo xam benn waay sonn ñu koy mbaaral noonu di ko ëpp yu mel noonu yoon kii xam la ñu ne ko benn waay bu woor la tukki yonent bi daañu laysa minal birri siyaamu fi safar bokkul ci yiw ngay woor ci tukki mooy kañ mooy bu fekkente ni tukki bi agsi na ci di la lor macha allah lii mooy maratib lii mooy anam yi am maa nag di wax ni léegi nii di ijtihaad loo xam ni amoo ci benn dalil amoo ci benn preuve loolu dafa garaaw leer na jërëjëf imam macha allah leer na lool macha allah imam ñu jàll ci ñaareelu laaj bi mbokk mi dani dafa dégg ñu ne nit ki bala moo gane àdduna bu nekkee ci biiru waajuram lépp li mu war a am ci àdduna wala lépp lu ko ci war a dal wala lu mu ci war a mel yàlla da koy dogal laata muy judd muy laaj nag ndax bu juddoo ba màgg ndax ñaan mën naa soppi destin waaw maanaam c'est vrai que ni nit ki bu nekkee ci biiru yaayam bu demee ba am ñeent fukki guddi nga xam ne ñeenti weer dañuy yebal malaaka mu ñëw ëf ci moom ruux daal koy bindal ndax moom bindal wërsëgam li mu war a am ak ndax ku baax la na doon wala ku bon la na doon safaan ba waaye duñ ko wax loolu dañ koy bind léegi nag doomu aadama bi xamul luñ ko bindal lan la waaw liñ ko bindal xamul lan la du toog rek daal man bu fekkente ne lu baax la lu baax damay baax bu fekkee lu bon damay ba déedéet ndaxte kumpa la foofu la kumpe baax foofu kumpa day baax dafa baax ci nit kumpa daa baax foofu dafa baax kumpa foofu dafa baax waaw bu fekkonte ni yàlla dafa bind dafa laa xamal ni yow mii kat nit kii kat moom mujjam safar la moom nan lay dund ci àddina bi nu ko neex xanaa nu ko neex xanaa nu ko waaye nag xelam du dal de xam naa ni fu mu gisee safara moom doo bëgg dara ci àddina bi dëgg la ba pare koo xam yàlla koo xam ne yow mii kat doo am noroo am dangaa na dund pauvre dund gu metti lay dund moo tax yàlla subhanahu wa taala dafa ni maanaam am na ñëw ci xadis boo xam ne inna ruux al qudus nafata fi rawci annahu lan tastakmila nafsun lan tamuuta nafsun xatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqu llaha wa ajmilu fi talab yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril sànni na ci sama xol loolu sax façon wax yu la façon wax yu ci façon yi nga xam jibril da koy sànni rek du ko wax muy dégg jibril sànni na ci sama xol ni bakkan bi du génn àddina lu dul ni wërsëg wi mu fi nar a am yépp mat na bis yi mu fi nar a am dund mat na kon nag ragal leen yàlla te ngeen rafetal càkkutee fi léegi nag nga ñëw ci ñaan est-ce que ñaan dana fànq dogal waaw
yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam laa yaruddu alqadaa illa duaa lenn dong mu mën a fanq dogal mooy ñaan yonent bi naan inna duaa wal qadaa yaatalijaani fi sama ayuhuma galab nasab ñaan ak dogal dañuy xeex ñoom ñaar ci asamaan si ku ci gañe rek yow yaay wàcc léegi nag mu des kii ñaan nan la toll ci wàllu yàlla nan la toll ci ragal yàlla nan la toll ci ñaan gi ci boppam dogu gi bu fekkee ñaan gu woyof la ci koo xam ne amul benn kii dogal gi day wàcc ñaan gi day da koy gañe léegi yàlla dina dogal benn mbir ni diw kët moom dogal na ci moom ci loxol malaaka yi xam nga dafa am dogal boo xam ne ci loxol malaaka yi am dogal boo xam ne ci loxol mahfuz bi ci loxol malaaka yi mooy diw nar naa dund juróom-ñaar fukki at léegi nag malaaka yi malakul mawti di xaar loolu mu dem ba dese ko tu ay fan muy préparé pour jël ruux kooku mu jëkk ba yàgg rek mu gis ni yokkal nañ ko ndaxte kooku daa ñaan allahu akbar dafa ñaan dafa jokk mbokkam dafa jokk mbokk ñaan yàlla subhanahu wa taala ñoddil ko fanam léegi nag loolu dafay am ndaxte dogal bi ci boppam yàlla yëkkati na ko même yonent yàlla Yunus ba ko yàlla yónnee ca Naynawa mu woo leen ñu bañ mu ni leen yàlla dina leen mbugal mu daal dem yoonam daal di mer dem bi mu meree dem yàlla dina leen mbugal la wax te loolu effectivement loolu la yàlla loolu la naroon mbugal mi ngi doon commencé ba Yunus demee waa Naynawa daal ni tiitaat daal ni kaay leen génn ñu tuub ñu génn ñoom ñëpp tuub ba soxla nañ Yunus waaye nekku fa ñu génn di ñaan yàlla ngir yàlla yëkkati mbugal mi mu leen dara mbugal allahu akbar moo tax yàlla ni falawlaa kaanat qaryatun aamanat fa nafaaha imaanuha illa qawma Yunus lamma aamanu kashafna anhum adaab alxizi fi lxayaati dunia leer na yaa ngi dégg kon ñaan dafay fank dogal Cheikh Ndiouga wallahu a'lam wa a'lam jërëjëf imam macha allah mbokk yi ma fàttali leen nii tey moom suñu émission laaj ak tontu direct la ndax ki ñu ko daan defal Dubaï di imam Mouhamadul Boucheyri Sall bu Serigne Abbas daañu jël en direct Dubaï tey dafa nekk fii Sénégal bëgg la ñu ñëw ci studio bi ci boppam yàlla na ko yàlla fay ñu jàll imam ci ñetteelu laaj bi mi ngi jóge ci benn mbokk moom dafay laaj ana ban bàkkaar mooy bi gën a yées ci bàkkaar yi bàkkaar bi gën a bon ci bàkkaar yi moom doomu aadama yi ñëpp d'accord nañ ci mooy bokkaale moo gën a bon ci bàkkaar yàlla nee na inna shirka la zulmun azim yàlla nee na inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi yàlla du baale mukk ñu koy bokkaale loolu mooy koo xam ne da cee génn àddina yàlla maanaam lii lay wan ni bokkaale moo gën a bon ci bàkkaar yi moo ci yées yàlla dana yonent bi ni ko la in ashrakta la yaxbatanna amaluk yàlla dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko boo bokkaalee li nga mës a def lépp ci lu baax dafay màbb moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ba mu taggee yonent yi di leen tagg wa tilka xujjatuna aataynaha ibrahim ala qawmihi narfau darajati man nasha inna rabbaka xakimun alim wa wahabna lahu isxaqa wa yaqub kullan hadayna wa nuuxan hadayna min qablu wa min durriyati daawuda wa suleymaana wa ayuba wa yuusufa wa muusa wa haarun wa kadalika najzi lmuxsinin wa zakariya wa yaxya wa isa wa ilyaasa kullu min alsaalihin wa ismail wa lyasa wa yunusa wa luutan yàlla ni wa kullan faddalna ala al xool leen yàlla tagge ànd ak li mu leen tagg yëpp nag ba muy jeexal yàlla nee na walaw ashraku la xabita anhum maa kaanu yaamaluun ñii ma tudd nii di leen tagg bis bu ñu bokkaale woon nag li ñu mas a def yëpp dana yàqu allahu akbar yàlla waxul ci Ndiouga Mbeng ak Boucheyri Sall ci yonent yi lay wax ci yonent yi yàlla nee na innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna xam nga aaya bu mettee ngi noonu ci bokkaalekat yi yàlla ne képp koo xam ni dangaa bokkaale yàlla araamal na sa yaram àjjana xam nga koo xam yàlla dafa yàlla dana la dugal safara moo gën a woyof
ñu ni kii yàlla araamal na yaram àjjana ndaxte yàlla da nga dugg safara bi mooy mën nga faa dugg ab diir dem àjjana wante araamal na ki yàlla araamal na ko maanaam àjjana du fa mës a dugg est-ce que du fa mës a dugg bukkul ak dana dem safara ndax dana dem safara usaatul muwahidin ñoom daan jaar safara ñoom usaatul muwahidin maa ñi nga xam ne am nañ tawxiid waaye ay dañ daan nuur ci ay bàkkaar ñoom dañ leen di mbugal safara luy tolloog seen ay bàkkaar même bu doon ay milliards at waaye mujj fa ñu mujj mooy àjjana la ñu mujj waaye koo xam daa bokkaale nag déedéet koo xam ni yàlla dafa araamal yaramam àjjana kooku ak lum buñ ko doon mbugal milliards yi atit du fa génn ndax yàlla moo ni innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar kon bokkaale moo gën a rëy ci bàkkaar yi sanjo allahu a'lam jërëjëf imam tontu bi leer na ànd naag am njàngale laaj bu mujj bi imam mi ngi jóge ci benn mbokk kii nee na dafa gis koo xam ni dafa nekkoon ci tukki yàgg ca soxnaam wan na lor ginnaaw maanaam ëmb ginnaawam léegi nag moom ku góor ki bu ñibbisee te fekk ëmb bi du moom kooku lan la ko islam digal maanaam mooy koo xam ni dafa am boroom kër ba pare daal di ëmb moo xam ci gannaaw walla ci kanam en tout cas ëmb na ci sëy bu dee àtte lislaam bu boobaa moom bu saxalee ni xam nga tamit koo xam ni boroom dafay bàyyi soxnaam soxna si ëmb gannaawam donte am na ay responsabilités yu aju tuuti ci ku góor ki bu fekkente ni ku góor gi moo ko maanaam moo tey ba abandonné soxnaam bàyyi ko soxna si toog moom it toog na di xaar ba seytaane man ko wante loolu du tee ñu war a teg daan soxna si bu fekkente ni mën nañ koo laaj soxna si ni dañ maa drogué mën naa nekk dañ maa drogué mën naa nekk dañ maa trompé dañ maa siif loolu mën na cee nekk wante bu fekkente ni soxna see ko tey ak càgganteem mu am doom ginnaaw borom këram l'islam du tasul sëy bi de tasul sëy bi wante l'islam day déglu borom këram rek nu muy def ndax da ngay sa soxna da ngay àndaat ak moom walla da nga koy fase loolu nag yaakaar naa ni dana jafe lool góor gu ciy muñ di continuer di ànd ak soxnaam ci am doom googu waaye nag ba tey lislaam dafa naan sëy bi daal tasul mi ngi ci yow bu dee continuer nga baal maanaam muñ nga baal ko noonu mën ko wante nag soxna si diggante boroomam buñ dee àtte lislaam loolu mooy bu fekkee ne réew boo xam àttuma fa lislaam wante ndaxte buñ doon àtte lislaam te soxna si am ak càgganteem moo ko tey reconnaître na kooku moom waa ji day daal di ñàkk soxna si ndaxte soxna dañ koy daal di rey dañ koy rey mooy bu fekkee dafa reconnaître bu dee reconnaître na bu dee nag nee na dañ maa trompé lislaam day bàyyi dañ maa jox maanaam xaw dañ maa siif lislaam da koy bàyyi noonu ndax lislaam bis bu nekk day ñoŋal nit ki duñu ko dangaa njaaloo dañ lay dóor dangaa nangam déet lu mu wax rek lislaam loolu lay ànd loolu la ci ànd alxaamidiya mooy ndaw sos nga xam dafa am doom am na boroom këram ba pare am doom léegi nag mu ñëw ci yoon sosam daal loolu daal xaraaratu bàkkaar tàngooru bàkkaar mi ngi jël-jëli ci xol bi mënatu koo muñ mu ñëw ci yoon bi ko yaa soxla man daal maa ngi damaa ëmb te nag kenn nit teguma ko seytaane sama bakkan bi ma ko teg te am naa jëkkër moo xam ndax mos naa am jëkkër en tout cas mos naa am jëkkër yéen ñu ko demal ba nga wasin mu wasin mu ndikkat asura maa ngi nii doom jaa ngi nii yéen ñu ko demal ba nga loolu yéen daf ko doon jox occasion pour mu na tuub daal jarul muy ñëwati na tuub diggante borom waaye mu lànk dañ day ñëw mu daal di ñëwaat daal di ko doom jaa ngi nii ëmb na léegi nag tegal ci man atte yéen ni ko demal ba mu fer léegi na dem rek bay ñëwati waaye mu dem ba mu fer mu ñëw indaale mburu ni ko di wane ni fer na ni ko gisa mi ngi nii gisa mburu maa ngi nii muy lekk
léegi man actuellement nii àddina bi xajatuma ci ma gisatuma lu dul ñu teg ma daan te teg daan bi mooy rey ko teg daan bi mooy rey ko dem na ba ngeen sax xanaa da nga maa bëgg na nga defoon maïs maanaam na nga ko xaaral ak demal ak di ko yéen dafa bëgg ñoŋal derul dafa bëgg nga dem tuub bi yent bi ne ba amul nag pexe nag ci lañ koy soo ko reyee waaye li wér mooy ndaw si danaa ko tuubal ku def ki def loolu am doom gannaaw danaa ko tuubal def na bàkkaar bu mag a mag a mag boo xam ni dañ ko war a rey bu noonu attristan mu rëkk natu loolu bu fekkee violé wuñ ko bu fekkente ni dorogé wuñ ko bu fekkee naxuñ ko bu fekkee yu bari bari dal fokk mu rëkk ne daal lii man maa ko def te maa ko tey te seytaane ma ci dégul ñu war ko teg daan boroom këram nag danaa ko yow yaa seet bu la neexee nga bàyyi ko mu dem seen diggante tàqale bu la neexee tamit nga daal di continuer ànd ak moom ànd goo xam ne xëy suturaal ko waaye moom ku góor ki islam daanu ko dara déedéet ku góor ki l'islam daanu ko loolu bu fekkente ni maanaam dafa abandonné soxnaam dem maanaam su faaleetu ko loolu tamit l'islam dafa yedd ndaw si ni ko yow lu tax ba nga demee ba maanaam dem na ba juróom-benn weer yi weesu na lu tax ngay toog yow kay kii imam juróom-benn weer tuutiwul waaw loolu lay Omar juróom-benn weer yooyu la defoon waaw ci Xafsa dafa laaj Xafsa ne so ñaata weer la jigéen mën a muñ borom këram Xafsa ni ko juróom-benn weer Omar daal di wéyal juróom-benn weer yooyu daan nag képp koo xam ne am nga juróom-benn weer ñibbisil ñi xam ne ñoo tukki woon ak ñi dem di xeexi juróom-benn weer ñibbisil juróom-benn weer yooyu bu fekkee ni juróom-benn weer weesu na mënoo ko muñ mënoo ko xaas sëy bi tas ko moo gën ngay dem di am moom ndaw si dem sàkku sëy bi tas waaw léegi day dem ci attikat ba ni ko nag man sama borom kër dem na gisuma ko nang diir bii léegi nag man mënatuma sayti dama bëgg tas kon dañuy fexe ba jox ko borom kër ni ko ñëwal wala nga may ko baatam ayca bu d'accordee may ko baatam bu d'accordul ne ñëwuma mayuma ko baatam xam ñu bari loo def l'islam daa koy kese bopp ayca jërëjëf imam macha allah tontu bi leer na lool yaakaar naa ñeenteelu laaj moo nekkoon noonu imam dañuy def nañ daan def rek mooy delloo la kàddu gi nga indil ñu semaine bi gan ñaan nga nuy baax waaw maanaam ñaan gi ñu daan wax xam nga yàlla subhanahu wa taala nee na wa in tauddu nicmatallahi laa tuxsuha wallaahi bu ngeen jéemee konte xéewalu yàlla yi du ngeen ko mës a takk déedéet tey waykat ba dafa ne ida kaana shukri nicmatallahi nicmatan alayya lahu fi misliha yajibu shukur fa kayfa bulugu shukri illa bi fadlihi wa in taarat al ayaamu wattasala al umru maanaam wax gi ma naan alhamdulillah loolu cant la goo xam dafa laaj maanaam xéewal la dafa laaj cant bu ma nee alhamdulillah allahumma laka alhamdu wa shukru baat boobu xéewal la goo xam dafa laaj cant kon yow kañ ngay matal ida kaana shukri nicmatullahi nicmatan alayya lahu fi misliha yajibu shukur kon léegi kañ laay dem ba matal cant kenn xamul mënuma ko déedéet léegi bon yàlla nee na bu ngeen jéemee compter xéewal yàlla du ngeen ko matal Sëriñ Abbas dégg nga mu ni nekkal ci yàlla kem te lay ngay soxla yow léegi yàlla mënoo koo maanaam mënoo nekkal yàlla comme lu toll ni ñu koy soxla donc koo mën nekkal ci yàlla kem te lay ndaxte yow li ngay soxlaal yàlla mooy ay xéewal yi may defal noo ko ci nekkal di ko sant di ko wala nga koy jaamu mënoo ko nekkal ci yàlla kem te lay ngay soxla lépp ci moom sa lépp nekk yàlla boobu sëñ bi lim jub rek mooy góor-góorlu ci jaamu yàlla kem la nga man la ci jublu wante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñuy génn ci mbir mi sallallahu alayhi wa sallam bu ngeen bëggee am na baat yoo xam ne bu ngeen ko waxee mooy remplacer cant gi nga naroon a cant bis ci bis bi lépp maanaam ku wax baat bii yow cantuk bis bi moom jox nga ko ko wax ci suba si boo ko waxee ci ngoon cantuk guddi gi ngoon gi joxe nga ko te mooy allahumma maa asbaxa bi min nicmatin
aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka alshukru ma waxaat ko allahumma ma asbaxa bii min nicmatin aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka alshukru maanaam mooy yàlla ma lépp bépp xéewal goo xam ni daf maa xëye tey jii mu ne ci man loolu ci yow ci wala ci man wala ci kenn bépp jaam ci sa jaam ñi ci yow la jóge yow ci yow dong la jóge nag yow dong yaa ko doxal fa laka alhamdu wa laka shukru boo ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne boo ko waxee ci suba si ku ko wax fa man qaala xiina yusbix faqad adda shukra yawmihi wa man qaala xiina yumsi faqad adda shukra laylatihi wala shukra masaa'ihi ala kulli xaal ñaari riwaay yooyu ku ko wax daal ci suba si mooy indi nga cantug bis bi ku ko wax ci ngoon gi indi nga cantug ngoon gi kon baat boobu moom dañ koy bari lu ñu koy wax lool sas njuga bis bu ne benn yoon nga koy wax ci suba si boo gonte nga wax ko benn yoon xam nga baat bi yomb na yàlla subhanahu wa taala li ci des moo koy mottali wallahu ala wa alam jërëjëf imam Mouhamed Bousayri Sall bu Serigne Abbas Sall ma wax ko léegi muy imam nekk ca Dubaï di jàngalekat waaye di borom ay taxawaay ci diine ji waaye di koo xam ni defe naa ni su ma nee diine laa ji tontu ya yëgul ñàkk jotam loolu di ngeen ko nangook man ndax fu mu ci doon moo xam Dubaï la nekk wala fii ci Sénégal ñëw vacances waroon a gis ak mbokk yi gis ak wëllëre yi daanaka wërta toog waaye biñ sàkkoo ci moom mu ñëw fii ci studio bi rek macha allah dafa yomb lool mu ñëw jàkkaarloo ak ñu tontul nu ñeenti laaj yi nga xam ne moo ferot tey te bi njëkkoon ci laaj yooyu moo di tukki di woor moom la mbokk mi laaj ni jamono ba muy jafe ak léegi wuute na kon lu ci islam wax ba tey dégg ngeen li ci imam tontu ñaareelu laaj bi jóge ci benn mbokk moo nekkoon ndax ñaan mën naa soppi dogalu borom bi ci nit ki ñetteelu laaj bi nekkoon ana ban bàkkaar moo yées ci bàkkaar yi dégg ngeen imam lim ci tontu ñeenteelu laaj bi te mooy bi mujj moo di nit ki tukki lu yàgg bàyyi soxnaam mu ëmb ginnaawam ku góor ki lu ko islam digal dégg ngeen imam lim ci tontu ba indilaat ñu sax meneenum njàngat waaye fi mu daanee léegi ñun mooy ñaan gi nga xam ne moom la ñu baaxeeti nga xam ne semaine bu ne mu indil ñu ci goo xam ni buñ ko sàlloo ak suñu njaboot mucc fii ak ëllëg incha allah lay doon kon imam ñu ngi lay santaat di la gërëm rek tey moom ñu jëlaat meneen mbégte nag comme da ngaa toog muy direct lan ngay tàggoo surtout di ko digal nit ñi par rapport ak fi réew mi toll ci tiitaangeeg nit ñaa ngi faatu ñu ngi jël seeni alal kenn ku ne daanaka sa dalug jaamu yàlla sax fi ne mënatoo ko am ndax demandu ju nëx looy digal nit ñu jeexale ko imam waaw di leen sant Oustaz Diouga di sant télé bi dëgg yàlla ci lim ñu occasion bi ñu jox ñu mën cee jottali ay bataaxal yoo xam ne bataaxalu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam ñun loolu mooy suñu mission ci àddina bi mooy fu ñu mën a porox ndolloo ba jotal fa message yu yonent bi alayhi salaatu wa salaam dañ koy def loolu ci la ñuy jure ci la ñuy yare ci la loolu la nàmp tamit yaakaar naa lu bokk Serigne Abbas bu ne wootekat la kon kooku moom yaakaar naa ne ko ne kuy mën a dégg fi réew mi toll nag maanaam ñépp a ko seetlu maanaam wàllu kóolute amatu fi muy sécurité amatu fi kenn ku nekk ñi ngi maanaam kenn wóoratul kenn daal kenn xamatul fu kenn jëm rawatina nag situation yi nga xam ne fi la réew mi toll actuellement nii jàmm nag mooy loo xam ni amul njëg nit ki mën naa am alal ba doyal wante bu amul jàmm alalam jooja du ko jariñ dara mën naa am xam-xam bu amul jàmm xam-xam boobu du ko jariñ dara mën naa am wér di dem di ñëw waaye bu amul jàmm wéram googu doo ko jàmm googu nag ñun ñoo koy mën a indi suñu bopp dëgg la ñoo koy sabablu yàlla may ñu ko léegi nag kenn ku nekk buñ jëmee ci benn nit rek sànneendoo ko an qawsin waaxid daani moo tax ba musiba am fi
jàmm du fi mës a am kenn ku ne da ngay jàpp ne jàmm ji musiba bi yow yaa ko fi indi ngay dox doxinu jële fi musiba bi macha allah bu ko defee kenn ku nekk bu doxee noonu jàmm day am ci réew waaye buñ jàppee ni foog rek oustaz Ndiouga Mbengue fekk foog jàmm moom mooy indi jàmm soog fee am bu dul moom kon jàmm du fi mës a am ndaxte dañ koy séentoo ci kenn nit kenn ku nekk na séentu ni jàmm ji moo fi mën a indi bu ko ñëpp defee kon jàmm day wesaaroo alhamdulilah ci nit ñi Oustaz Ndiouga jërëjëf imam message bi am na solo lool réew mi soxla nañu ko rawatina ndaw ñi nga xam ni seen avenir a ngi seen kanam réew mi soxla leen ci lu bari seeni waajur soxla leen ci lu bari waaye ñu soxla seen bopp itam ci lu bari ndax war nañ fee bàyyi ay génération ci seen ginnaaw kon message bi am na solo imam jërëjëf ñuy yaakaar ni nag vacances yi xam naa sax daawul yàgg waaye nag bala ngaa dem xanaa daanu amat jotaay xanaa incha allah mbokk yi xarit yi kon mu nekkoon seen émission laaj ak tontu ñu ci ànd ak imam Mouhamadul Boucheyri Sall depuis Dubaï lañ daan ànd ak moom tey mu bégale ñu defal ñu direct mooy mu ñëw ci studio bi laaj yi kon defe naa ni di ngeen ci gën a firndeele ni wax dëgg yàlla kii macha allah borom xam-xam la waaye ku laabir ci xam-xamam la ndax toog ci antenne en direct ñu ne la kat laaj yaa ngi xam nga direct bële amaan na sax mën nañ laa yónnee ni la nag bu heure bi jotee imam dinañ direct ak yow nga tontuñu waaye bii moom dangaa toog ñu la koy bennal ngay tontu te waxagu ci benn nag bii xawma lu muy firi loolu wax dëgg yàlla sant yàlla la kon imam jërëjëfati leen sant leen gërëm mbokk yi fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi ci topp ngeen toppi Shabiba TV rawatina laaj ak tontu sant techniciens yi nga xam ni ñoo ñu jàppandalal ngeen mën a jàkkaarloo ak ñun di leen jox dig daje beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون